waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ginnaaw na caractère bi nga xamante ne kay moom la Sénégal wërngël këpp daal di yeewoo ak génnub àdduna Mouhamadou Abdallah Thiam ñu gën koo miin ci ma Seck Thiam borom fondation Kër Rasoul Mouhamadou Abdallah Thiam nag ñëpp xamoon nañ ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale gi nga xamante ne rek saa su nekk maa ngi ko doon def kon pour nit ñi gën a bëgg rasulilaay waaye di leen xamal rek kon lan mooy cofeel gi war a dox kon ci nit yi ak sang bu tedd boobee sallallahu alayhi wa sallam moom Mouhamadou Abdallah Thiam góorgóorlu ba ci réew mi ñu koy dàkkantalee sopp nabi ginnaaw kon li ko gën a fësal bokk na jigganteem ak yenn célébrité yi nga xamante ñi ngi ci réew mi kenn ku ci nekk rek xamoon na digganteem ak Seydina Mohamed ba ku ko ci bëgg a way rek fa ngay jaaree moom Mouhamadou Abdallah Thiam jëflante na ak kilifa yu baree bari rek ci réew mi ak ci bitim réew waaye artiste yu baree bari yu ci réew mi ak ci bitim réew itam feddali nañ ko lëreem googee ak bëgg gi nga xamante ne kon dox na ci digganteem ak yonent bi daal di koy jaaree rek ci ay way kon yoo xam ne ña ngi ko daan way di ko bàkkantalee ma Seck Thiam sopp na bi waaye borom yërmande waral kon mu daal di samp rek li nga xamante ne kon moom mooy fondation sopp nabi di ci dox rek ngir lépp loo xamante ne dafay jàngale kon kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a rek yokku jaamu yàlla yi ñu mën a xam kon kan mooy yonent bi waaye rek mën a yokk cofeel gi nga xamante ne am nañ ko ci moomee ni ki tey kon la ñu jot ne ab xibaar buy fësal ne dafa wuy ji boroomam mu nekk lu méttee métti loo xamante ne kon dal na ci kaw Sénégal ku wërngal këpp rawatina kon